bi ma jógee rek laa ko war a jógaat loolu moo tax ma defe ko noonu moom laaj ba ma jëkkee wax loolu laa wax ne mooy sama itte. xam-xam bu mat ngir jaamu suñu boroom, xam-xam bu mat ngir matale suñu teewaay ci kaw suuf, xam-xam bu mat ngir ñoŋal suñu digganteeg askan wi, xam-xam bu mat ngir dundal diine lislaam ni mu waree dëgg, xam-xam bu mat sëkk ngir nekkin wu ñoŋ ngir askan wi yépp, xam-xam bu am njariñ. jàngaleem Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi sos yoonu murid dafa dëppook njàngaleem lislaam, liggéey ba mel ni dootoo fi jóge, jaamu yàlla ba mel ni tey ngay faatu. Seexul Xadiim di royukaay ci sàkku xam-xam, xam-xam boo xam ne dafa dëppook njàngaleem lislaam, ball yur muridiya ak bépp xam-xam bu am njariñ. juróom-ñeent fukki at ak ñeent ginnaaw bu mu làqoo, jaar-jaaram bi nga xam ne cëslaayam moo di xam-xam ak jàng ak jàngale day wéy di sax dàkk saa su nekk ñuy wéy di ko yeesal. te loolee li koy jëmmal fës na ci diwaanu Touba ba ñépp teg seen bët di ab jàngukaay bu mag. liggéey bi Sëriñ Tuubaa bii liggéey bii ñu tàmbali da cee bokk waaye liggéey bi rëy na yaatu na. juróomi fan ci weeru décembre atum 2018 xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou teg xeer wu njëkk ngir liggéeyub jàngukaay bu mag bi nga xam ne moom la ñu duppee complexe Cheikh Ahmadou Bamba ngir jàngale ak yar. mu amee woon ci ab ndaje bu yaatu lool boo xam ne mbooleem kilifay diine ak aada teewoon nañu ko ak njabootuk Serigne Touba gi yëpp. teewaayub gouvernement bi fësal ko ki nekkoon jëwriñ jër wàllum biir réew mi Aly Ngouille Ndiaye ak jëwriñ jër wàllum njàng mu kawe mi professeur Mary Teuw Niane. jubluwaay bi moo di xambu taalub jàng bi nga xam ne tàkk na ci diwaanu Touba muy ab daaru ju matale, jumtuwaay yu matale ci wàllum njàng, wàllum nekkinu donga yi, waaye tamit seen wér-gu-yaram ba ci fi ñuy jaamee suñu borom, ba ci it fu ñu war a mën a gëstoo amul lenn lu ci manqué. di daara joo xam ne dina mën a dalal lu toll ci téeméeri junni yi ay jàngkat. moo sañoon daara yu jëkk ya la fa nekkoon dana ñëw fii muy Madinatul Munawwara, muy Bagdaad, muy Basra, muy Kuufa ba ci Qaahira. loolu mooy daara yu mag yi jëm si Xayrawaan daara yooyu yëpp nag mooy cosaanu lislaam ci daara la fa nekkoon ci xam-xam cosaanu lislaam dëgg-dëgg moo sañoon la fa nekk lépp dana ñëw fii. mu doon liggéey boo xam ne nag bi ko sëriñ bi tàmbalee li ñu ko wax ñëpp dañoo jóg ànd ko ak moom ni ko boroom xam-xam yi defee. mu ne ñu def université boo xam ne de classe mondiale lay doon. bu ñu woon tàmbali leen ñu tàmbali parce que programme yooyu day yoo xam ne programme pare na ba pare non seulement programme yi pare na mais ña fay jàngale tamit sax profil yi nga xam ne nii moom la ñuy laaj muy profil enseignant yi nga xam ne war dugg foofu tamit ak ni ñu ciy duggee tamit lépp def nañ koy lël ba tënk ko ba def ay profil yoo xam ne nii mooy correspondre ak ñi nga xam ne war a jàngale foofu. loolu yëpp sëñ bi prévoir na ko te jox nañu ci ndigal pour ñu doxale ko ni nga xam ne noonu la war a doxee ci Sénégal noonu la war a doxee ci Afrique noonu la war a doxee ci àdduna bi yëpp. université lañ bëgg boo xam daal université d'excellence lañ bëgg mu nekk. لله الكريم شيء على ارتقاله بفرول وسنن سكرته لأنه خطاخني لواتن به نفع ما خني
وغادني إليه بدأني من بعد ما هذا باب تخلي وجرني في Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dafa yaroo ci keppaaru xam-xam المخلوم xam-xamu diine l'islam bu mu fekk njabootam gépp nekk ci. على الذي Cheikh Ahmadou Bamba dafa soqi ko ci famille boo xam ne famille xam-xam la famille xam-xam la soqi ko ndax ay maamam ak i maamaatam ba ci waajuram ci diine ak jàng ak jàngale rek ci lañ leen mos a xam moom bi mu feeñee ci àdduna ci waajuram bu ñuy wax sëñ Mor Anta Sali doonoon jàngalekat doonoon qaadi di kaadi bu Lat Joor doon diisoog moom ci wàllu diine mën a jàng lool daaraam it fees lool kon mu soqi ko ci waajur wu mel noonu muy sëñ Mor Anta Sali soqi ko ci it waajur wu jigéen woo xam ne ku ne xam na taxawaayam doonoon jigéen yu baax soxna su baax soxna su am diine soxna soo xam ne wattu woon na téereb yàlla bi tabaaraka wa taala te doon na ko jëfandikoo ci moom soxna Mariama Bousso moomu Jaaratullah ci la soqi ko muy waajur wu jigéen ñoom ñëpp nag boo toppee seeni càllala dañuy càllala woo ca ay boroomi xam-xam yu magoon ci réew mi ba ca Mama Aram kenn ku ci nekk nitu diine nga woon nitu jàng nga woon nitu jàngale nga woon kenn ku ci nekk loolu rek nga doon liggéey. ñaan naa la nga def sama dëkk bu sell bi di Touba mu di dëkkub xam-xam dëkkub jàng ak dëkkub gëstu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ñaan suñu borom si Matlabul Fawzayni Touba di dëkk boo xam ne dañ fiy sàkkoo xam-xam bu ñoŋ di ñaan goo xam ne yam rekk si kàddu waaye dafa am jëf ju ko taw Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba xam-xam jaral ko mu sàkku jee ko fu gën a sori ngir xam tey xamle njàngaleem lislaam bi nga xamee ne soqikoo na foofu nag kon jàng dana ko war a yomb mu tàmbali jàng alxuraan nañ ko daan defee ci jamono yooyu jàng alxuraan ci maamam ju ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe nga xam ne mooy najaayi yaayam najaayi soxna Jaara Tafsir Mbàkke Ndumbe moo ko jàngal alxuraan ci ni ko sëriñ Mouhamadou Bachir waxee ci Minanul Baaxil Xadim ba mokkal ko man koo bind man koo tajwid ba mu fa jógee mu delluwaat ci waajuram gën koo rafetalal alxuraan bi loolu jàllee xam-xam bi nga xam ne jàng na ko mi ngi ko jàngee ci najaayi boppam ki bokk ak soxna Jaara ndey ak baay muy sëñ Busoobe bi ñu xam moo ko jàngal xam-xam jàng na ci moom lu baree bare ba mu ci jógee mu dem ci doomi ndey wala doomi ndey baayam ñu koy wax Sàmbatu Kulóor Ka sëñ Sàmbatu Kulóor Ka doomi ndey Maam Mor Anta Sali la moom it jàngal na ko lu bari ba mu ci jógee mu dem ci Xaadima Jaxate Kala bi ñu xam am na lu bari lu mu jël ci moom ci xam-xami arab ak xam-xam yu jëm ci loolu ba mu ci jógee mu dem ci naar bu ñuy wax Mouhamad Addaymani ab Mauritanie la woon boo xam ne daan jógee Mauritanie di ñëw Sénégal ak a dem di wàcc Njaañ te Njaañ jege na ak Bakke Kajoor sëñ Tuubaa ci itti ju rëy ji muy ñëw ci naar boobu di jël ci moom ay xam-xam yoo xam ne xam-xam yu am solo la te xëy na tasaaroo wutoon ci réew mi ñooñu daal ci takk ñoo ko jàngal wàllu xam-xamam ba mu géeju ca lool ba àgg ca foo xam ne sori woon na ca lool. ñu bari ci biir loolu jaar nañ ci loxo mën nañ ne ñi ne ci ronom ci ñu bokkal ñëpp moo leen jàngal moo leen tàmbalil wala moo leen àggaleel wala fu ñu mën a nekk doon jàng moo leen fa yóbbu ku mel ne maam Cerno Birahim rawatina ci njàng moomu nag barab yi mu ko doon defee barab bi wuute la mën nañu wax ne fu mu mës a nekk rek la di ko tàmbalee Pataar bu mu ñëwee Mbàkke Kajoor ak bi maam way juróom génnee àdduna mu toogub diir woote yoon wi yàggu fa daal di ñëw Mbàkke Bawol yi nga xam ne fi la gane woon àdduna foofu bi mu dikkee dafa wëy ci njàngale moomu foofu sax ci Mbàkke fii la taalife téereem bu am solo boobu nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan nga xam ne da caa tënk tasawuf ak li mu wundu foofu it ba tey mi ngi doon jàngale ñëw Mbàkke ñëw Daaru Salaam nga xam ne mooy barab bi mu njëkk a sanc it foofu it daara jafa la nekkoon muy jàngale ak ñëw am ba mu jógee Daaru Salaam ñëw sanc Tuubaa it noonu bi demee ba liggéey bi gën a yaatu nag fekk ñi mu njëkkoon a waajal ñu ci bari noppi nañ ci la tàmbal nag tasaare daara yi samp ay jàngalekat yoo xam ne ñu jàngale alxuraanu karim ak ñuy jàngale xam-xami sharia yi ku mel ne sëñ Daam Abdourahmane Lo ñi gën a fës ci ñi nga xam ne da leen a sampoon ñu jàngale alxuraan la
ca Touba ca daaru ca Mbàkke Bari ak daarul alimul xabir gi nga xam ne dañ ko sañtoon ngir mu nekk daara mu indi fi njabootam ak taalibe yi ay góor ak jigéen nga xam ne ak seen ron it ci ron sëriñ Daam am na ñeneen i kilifa yu fi nekkoon yoo xam ne ak yeneen barab ñu ngi doon jàngale alxuraan waaye sëriñ Daam xëy na moo ci gën a fees bu dee njàngu xam-xam yi noonu ku mel ne Alaaji Mbàkke Buso moom itam sëriñ bi tànnoon ko mu jàngale ndax bi muy dem Mbàkke Bari da ko bàyyi woon Tuuba xam ne ñi doon jàng ci moom lañ doon jàng li ñu war a lijjanti mu di ko lijjanti bu dem Mbàkke Bari yóbbaale maam Thierno ak sëriñ Daam maam Thierno di jàngale xam-xam sëriñ Daam di jàngale alxuraan. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu itteem yëpp ci àddunaam diirub li mu fiy dund lépp ci xam-xam la ko def ndax diirub li mu fi ne li mu fi bàyyi ñu gis ko muy tey li leen wër nii tey muy fi barab bi nu nekk li nu mën a fab loxo teg ca ne lii moo ko def mooy lu mu bind rek lu mu bind rek lañ mën a fab suñu loxo teg ca ne lii moo ko def te muy lu wér te lim bind lépp mi ngi ko teg ci alquran ak sunna. bind ngir xamle bind ngir yare ak bind ngir yeete ñu mën cee tudd téere yu bëree bëri yoo xam ne bu ci nekk fànn gëm jëm waaye bu ci ne la koy laltaay mooy diine ju set wecc diine lislaam kon li ëpp ci ay téeram da ngay dégg mu ne fi tawxid wal fiq wa tasawuf waaye boo xoolee naaju xadaa il xaaj ci ay teggin la ko def masaalikul jinaan ci tasawuf la ko def waaye bari na lu mbind loo xam ne ni mu war a tasaaroo sax ba tey des na te jàpp nañ ne ci liggéeyu sëriñ bi dana ci tasaaroo ci fànn yu bëree bëri ak ay laaj yu bëri yu ñu ko daa laaj mu di ci andi ay at yu xóot yu jafe yoo xam ne ay boromi xam-xam ñoo cay gàtt mu gàgganti leen sëriñ bi nag mënees naa wax ne sembam bi gënoon a rëy gannaaw jumaay Tuubaa mooy jàngukaayu xam-xam tàmbale woon na sax di jëndul ay téere ngir waajal jàngukaay boobu mu bëgg a defar di ko jëndulu ci réew yu bari yu bokkut yu jege fii ak yu sori ba amoon na maktaba boo xam ne loolu rek a taxoon mu def ko am na bu mu defar loon Tuubaa gi ngir denc ko ay téere am na ko Njaaréem am na ko Tuubaa waaye waajal na ko waajtaay boo xam ne daana ci waxtaan ak sëñ Mbàkke Buso ak maam Cerno ak boroom xam-xam yëpp wax ne dafa bëgg def Tuubaa jàngukaay boo xam ne kenn du jéggaanee te xam-xam tey jii ni Touba nekkee jubluwaay ngir sàkku xam-xam dëppoog loolu li waral sëriñ bi sos ko dëkk bu ñu sos ngir sàkku xam-xam yar day jàngale mu lalu si diine complexe Cheikh Ahmadul Khadim di aw matt si wowale say ñëw ngir mottali bëggu-bëggub sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba si wàllum njàng ak yar si dëkk bu sell bi di Touba diggante Cheikh Mouhamadou Moustapha ba si sëriñ Mountakha Bassirou mi liggéey bi sottee si ay loxoom ak mbégte mu ma àndal si ay kàddoom xalif yi fi toogal sëriñ Touba yëpp sàmm nañu bëgg-bëgg bi ak jëf yu am solo yi ci def université bii nag di daara ju mag sëriñ bi da bokk na ci mébét ya yoo xam ne fu ne ci àdduna la nit daa bàyyi ko la nit di bàyyi ko di fa jànge noonu la ko sëriñ bi doon ginnaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha dox na ci jéego yu rëy ndax xam ngeen ne sëriñ Abibu sax moo ko toxal si woon ngir doon mottali yéene yi sëriñ Touba jooju sëriñ Abibu moo jàngal Cheikh Abdoul Ahad ak sëriñ Souhaïbou sëriñ Cheikh Mbacke doomam sëriñ Mbacke Madina ak ñaan yu bari ci kilifa yi jàngal na leen kon loolu Cheikh Mouhamadou Fadil itam xam ngeen ne bi ubbee jumaay Tuubaa ji fii sëriñ As Jaxate di jàngale yàlla na ko fi yàlla gën a bàyyi doomu sëriñ Amsatu Jaxate ubbi na fa daara ci biir jumaa ji ba nëgëri ña ngi fay jàng kon loolu lépp dundal yéene jooju nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ginnaaw bi itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo naaloon université bi ba collecté ko ba tàmbali ko ba liggéey ko ba mu sori mu doonoon sombu rëy rëy waaye yàlla def jottoon na àgg ci biiru xilaafam Cheikh Abdoul Khadir Mbacké itam
li diggante bi gàtt-gàtt Serigne Cheikh mi nga xam ne tey moo fi ab taawam di doomu jumat wax na ma ca làmmiñam ne Sëñ Abdou Khadre waxoon na ko ne sama yitte ji jiitu de mooy fexe ba àggale université bi kon loolu naan la wu fi yàgg ba mu fi bàyyi ko itam Cheikh Salifou Mbacké xam ngeen ne jëloon na lu ma juróom benn téeméer million àggale woon liggéey ba bay ubbi daare alxuraan ji ba daare majaalis ubbi fa ba ndëgg ni boo fa dee danga ko fekk jëloon doomam Serigne Moustapha Mbacké Serigne Saliou jiital ko ci teg daara jën ci loxol Serigne Abdou Lahad Mbacké Serigne Souhaïbou ak Serigne Djili Mbacké Cheikh Abdou Lahad kon loolu mooy histoire bi seen ginnaaw itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké bu ngeen fàttali ko waxtaan boo ma njëkk a wax ci turam ca kër Serigne Touba ga amoon na yéene tabax fi jëleen daara waaye yàlla def xam ngeen yàggu fi ñetti at yu manqué defi def ginnaaw mi itam Cheikh Sidi Moukhtar ci biiru xilaafam la ma santoon boole ma ak Cheikh Mouhamadou Mountakha boobu mu nekkoon jëwriñam ngir ñu taxawal université bi ñu defar plan yi yëpp ba plan yëpp àgg bañ defar maquette bi ba maa ngi fàttaliku Cheikh Mouhamadou Mountakha keroog bis ba ma ko koy jëkk a wax daanaka lii nga ma wax de gëmeewu ma ko ndax jàpp naa ne kat sëriñ bi tëlu ko tëlu te woote université ndax somb mbir yi ne ci kanam mooy jumaay Tuubaa ak Masaalikul Jinaan ak kër Sëriñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan ak yeneen somb yi nga xam ne moo ne ci moom waaye nag ndegam yàlla def na xelam ne ci nag man dama ci sant ndax lii moom man la koy dimbalee waaye boo fekk ne nag ab cëre moom. alhamdulilah rabbil aalamiin nu am tawfeex ju toll ne nag bi ñu waree tàmbali liggéey ñu fekk li nga xam ne moo doon mébatum sëriñ bi ci saayir si rek taxawaayu liggéey bi li mu mébatoon lépp dafa mel ne kon daara ji rek moo ci desoon moom mu sàmm bi tey dafa mel ne li mu mébatoon rek li mu mébatoon ci saayir si par contre liggéey lislaam dafa mel ne daara ji rek ci moo ci desoon moom la fi bàyyi loolu waxal na ko boppam junñu na ko itam ci baat bil Mustafa li banal quddus madrasatan biha yazulu al adha wal jahlu wal kamal loolu junju baatin la wax na daara ji moom am na ba noppi borom yonent bi ko moo defal na ko ba noppi ci maanaam bil Mustafa lii banal qudduusu yàlla ci boppam moo defal na ko loolu da nga koy fekk moom mi ngi fi kon suñ tawfeex la ci nun nu ñëw war a liggéey bi rek nu fi andi liggéey bi dong mën a fi bàyyi nu am tawfeex nag ñëw fekk loolu desoon ci li nga xam ne moom la mébétaloon lislaam mu daal di xam ne loolu amul wàcc waaw rek jóg bi ma jógee rek laa ko war a jógaale loolu moo tax ma defe ko noonu moom laaj ba ma jëkkee wax loolu laa wax ne mooy sama itte bi mu ko xalaatee daf noo woo waxal boppam kàddoom ñu dégg kàddu yooyee bi nu ko déggee nag ñu teg ca ñaari fan daal di woote ci kër Sëñ Tuubaa ga teg waxam ji ñu tedd jooyee ñu ñëpp ñu dégg ko ñu wut mbooloo lu mat fukki nit ak ñaar ba fukki nit ak ñett ku nekk ñu ne la danoo bëgg nga déglu waxi sëriñ bi yaa xam nag nu mu la soobee rek loo ko mën a déglu lu mu bari bari waaye li nga ci déggee nag nga bind ko bi nu ko defee loolu ñu tënk ko am ci wenn déggin dem yóbbul ko jàng ko mu dégg ñu jox ko mu toog ab diir wootewaat yem ca bëgg a yokk mu yokk ko ca la nga xam ne daf ko caa bëgg a dindi lu mu dindi ko ci ñu defaraat ko ba mu ne nii laa ko bëggee woon loolu nu ko joxoon muy rapport bi ñu ko njëkk a jox moom la jox ay architecte ni leen dama bëgg lii ngeen jëmmalal ma ko ci ay plan ñoom ñu def ko traduire ko ci ay image ak ay plan indil ko bi mu ko xoolee ba noppi mu yabal leenaat ci ñun ñi nga xam ne noo doon def liggéey boobu yi ñu xoolaat loolee ba nga xam ne dëppoo na ak niñ xalaat ak liñ tëraloon mu soog a joxe ndigal nag ci ñu taxawal liggéey
ولا تؤاخذنا بسوء الأدب. complexe Cheikh Ahmadul Khadim ngir jàng ak yar koppar yi ñu ci def buñ koy xayma ci xaalisu réew mi yegg na ci fanweer ak juróom-ñaari milliards yu toftal bërëb bu yaatu jege fanweeri hectare am ay jàngukaay yu feccantikoo te wuute doore ko sikki dal ba ci njàng mu kawe mi njàngum alxuraan ak institut du Coran majalis bi ngir njàngum xam-xam université ngir njàng mu gën a kawe ak ay pôle yu feccantiko complexe bi nag muy mu jàmma Cheikh Ahmadul Khadim li tarbiyati wa takwin dañ koy gën a wax université waaye sëriñ bi daara ji mu taxawal day daara joo xam ne dafa ëmb ay pàcc yu bari université bi bokk ci pàcc daara ji dafa doon daara joo xam ne dafay jëmmal gis-gisu sëriñ bi gis-gis bi nga xam ne mi ngi tënku ci ni mu koy faral di binde mooy al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi moom sax moom lañ jël muy bàkku muy devise daara ji mooy xam-xam bu am njariñ jëf ju baax ak teggin yu ñu gërëm mu doon daara joo xam ne it li ko tax a jóg rek ni ñu ko waxee jëmmal njàngalem sëriñ bi waaye war a am ay mission yoo xam ne mission yu yaatu la waaye mën nañ koo tënk ci ñett yoo xam ne bu ñu duggee ci pàcc daara ji pàcc bu nekk am na lu mu ci taxawe waaye li jiitu ci daara ji mooy at takwinul ilmi mooy formation boo xam ne formation bu tege ci xam-xam waaye boo xam ne dafay dëppoog fi jamono toll waaye doon boo xam ne day ëmb njàngalem l'islam mooy dañuy former nit ki ci formation boo xam ne formation islamique la waaye teg ko ci norme académique yi nga xam ne fi la jamono toll mu doon daara joo xam ne këru gëstu lay doon mooy albahsul ilmi waaye muy recherche scientifique boo xam ne dafay liggéeyal maanaam lii di yokkute boo xam ne day tàmbalee fii ci wàll yëpp nag waaye day ëmb réew mi mën nga ne ba génn bitim réew muy daal ndax day liggéeyal humanité ci boppam maay xam-xam boo xam ne day jëriñ adduna bépp waaye it doon daara joo xam ne bokk na ci ay mission mooy tasaare l'islam njàngalem l'islam rawatina ci manhaj wala njàngalem Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nga xam ne dafa ñëwoon ngir yeesal l'islam jàngale ay valeur yu yaatu yoo xam ne adduna bi soxla nañ ko lu aju ci jàmm lu aju ci liggéey lu aju ci jikko yu rafet loolu kon mën nga ne mën nañ koo tënke ne mooy mission daara ji. moo tax ñu tëral système ñu ne kon nañ tëral njàngum alquranul karim ndax mooy lan lépp ci lislaam nañ tëral itam njàngum li ñu tudde majalis mooy njàngum xam-xamul lislaam mi nga xam ne moo nekkoon cosaan ci réew mi dañ tëral itam njàngum école moderne nañ tëral njàngum université itam enseignement supérieur moo tax ñu def ci xeet yooyu mu mat ñeenti xeeti jàng yoo xam ne yëpp dañ leen tëralal programme moo tax ñu tudde ko système complexe bi nag sëñ bi dafa am yu mu tànn ci yooyu ne yooyu la bëgg a tàmbalee ci complexe bi muy daaray alquran ak daaray majalis ak enseignement supérieur rawatina faculté boo xam ne étude arabe et islamique lañ fay def loolu mooy complexe bi waaye ci biir système bi la nekk. institut du Coran maanaam daaray alxuraan gi ni mu ràññee ko moo di donga yi dañ leen di jàngal ci at yu gën a gaaw juróom-ñaari at nga mokkal alxuraan ba noppi beqi te njàng mi sëriñ bi mooy war loolu lépp ndonga yi. daara ji nag li ko tax a jóg rek mooy jàngale alxuraan ñu di ko mokkal ci riwaayatu warsh ak mokkal gu wér nag comme ni ko mag ñi daan defee démb di ko mën a bind te duñ ko xool maanaam mokkal ko mën koo tari mën koo bind te duñ ko xool te diir maanaam yàgg gi mu daan yàgg bu njëkk duutu yàggee noonu tumuranke gi ci daan amit duutu ci am ko defee nga xam ne diir bi ñuy jàng alxuraan ci juróom-benn at rek lay toll bu soobee yàlla ñeenti at yi ci la ñuy jàng alxuraan ba wàcc yeneen ñaari at yi ci des ci lañ koy dëgëral maanaam diggante li ñuy wax beqeek bind kaamil ak jàng njëlbeenu xam-xam yooyu diirub juróom-benn at yi daal ci la ñuy mokkal alxuraan mokkal gu wér jàng ci njëlbeenu xam-xam yi
ba noppi itam lépp amut kenn du fay dara maanaam sëriñ bi mooy amee lépp daal ci njëlbéen gi dana war a mën a jël junni dong ak ñaar téeméer ci njëlbéen ci li nga xam ne moom lañ tàmbaleeguñ ci bâtiment yi fi nekk ni nga xam ne bu àggoon tey ñu daa tàmbali junni dong ak ñaar téeméer lay war a doon ay góor ak i jigéen waaw dana am ay góor am na ay jigéen dana am it mën naa am it ñuy jàng di ñibbi ak ñoo xam ne dañuy dëkk ci daara ji njàng mi itam dana ànd ak nag ay yeneen activité maanaam loo xam ne pour yar dong yi lay doon ak tàggat leen def ci ñoom ay jikko nga xam ne du yem rek ci njàngalem arafi kese waaye dañ leen di tàggataale ci ñu amee jikko yu baax maanaam lii sëriñ bu mag bi amoon ndigal ba tax mu wooteem bi muy jàngale te njàngale mi ñu boole ci maanaam bu boole ci yitte te mooy fexe ba nit ki am ay jikko yu baax yoo xam ne fu mu dem mën faa nekk loolu itam daara ji daf ko bàyyi wàllu xel di ko dugalal ci biir njàng mi ñi jàng itam dañ leen di tànn ci seenug mën a jàng ak maanaam seenug mën alquran waaye te tànn leen ci mën a jàngale ci lewet gim laaj ak mën a maslaa gim laaj ak mën a neexalante xale bi ba mën a def ci moom li nga bëgg def ci moom te du ànd ak fitna yooyu yëpp dañ ko ci tànn. di aw yoon wala yóbbu si ñaareelu tolluwaay bi majalis ngir jàngum xam-xam ñu daal di koy dëppaleeg jamono ak njàng mu gën a kawe. waaw majalis bi de am njàng la moo xam ne wala aw jàngalin la woo xam ne mu yàgg ci réew mi lu yàgg ci lislaam la mën nañoo wax ne borom xam-xam yi gën a mag ci lislaam ci njàng moom lañ jànge gis na ko tuddee taalimul atiq ci yenn réew di ko tuddee ak taalimul asil ci yeneen réew kon tur yi daan na wute waaye moom njàngum cosaan mi nga xam ne dafay lalu ci xam-xami diine yi nga xam ne xam-xamu diine la ñuy tàggat donc dañ ci jàngal ci biir xam-xami diine yi làkku arab ci la bokk ndax mu ëmb xam-xami diine yi jàng woo xam ne day boole di ko mokkal ak di ko peeg nga xam ne rek fexe ba mu nekk ku am culture lu ne mu xam ci aslaf waaye day peeg fànn gi lu bokkoon ci lim gën a ràññi ko jàngale moo xam ne yàgg na am jeexit yàgg naa bari njëriñ it mën nañ laa wax ne la kilifa yu mag yëpp ci lañ jaar bi tëralin yu yees yi amee la tàmbali waaye bu njëkk ñëpp ci lañ doon jànge nga xam ne fànn gu ne da nga koy toppam jeex moo tax nag sëriñ bi wax ne njàng moomu mooy cosaan ci dëkk bi sunu mag ñu baax ñëpp ci njàng moomu lañ jànge ba raw kon nag lépp lu muy tabaxal sëriñ bi faw mu jiital ci njàng moomu moo tax njàng moomu ñu bàyyi ko xel nga xam ne mbooleem téere yi nga xam daan nañ ko jàng di ci jàngi diine wala làkku arab dañ koy jël waaye nag mottali ci yenn fànn yu yees yi nga xam ne xëy na jamono yi ñu daan jàng yooyu fànn yu amagutoon ak yeneen fànn yoo xam ne jamono soxla na ko yooyu lañ boole tëgg ko ci ab programme boo xam ne boo ko xoolee lañ doon jàng démb lépp nga ca waaye nag mottali nañ ci lu manqué woon loo xam ne bokkutoon ci loon jàng ngir xëy na barab yi nekkoon wala jamono laaju ko woon te jamono laaj ko léegi ñu séddale ko nag ki ñeenti étape bu nekk di nekk ñetti at nga xam ne xale bu ci duggee ba bi jeexal daal fukki at ak ñaar la fiy def buy génn niveau licence lay génnaale ci xam-xami lislaam yi ak làkku arab jàpp nañu boobaa it dana peek ci aju ak xam-xam yi koy dimbale dana ci jàngalaale it làkk yi dund ci àdduna yoo xam ne nit ki da koy soxla ngir buy wooteel yàlla mën koo jëfandikoo ci yeneen fànn yi xam-xam yi nga xam ne àdduna da koo soxla ngir dund bokk na ci xam-xam yi nga xam ne dugal nañ ko ci biir di ko ci jàngalaale ba tey bokk na ci lu yees la ci mu jamax bi yokk njàng moomu daawul yitte woon lool di natt njàng mi def ay examen di natt xale bi fu mu toll bii nag fu mu toll fu ne am na ko ñeenti marxala bu ne nekk ñetti at mu ne danañ ko natt ba xam dana mën a jàll ci atum ñaareel bu étape bi jeexee ñu natt ko ba xam dana mën a jàll ci étape bi ci topp noonu lañ koy topp rek ba muy àgg nga xam ne fu ci nekk it bu jeexeele marxala am na diplôme lijaasa buy saxal ne jeexal na marxala bi mën na jàpp ne ñetti at yu njëkk yi la mu fay jëlee toll ak certificat bu ci teg toll ak brevet bu ci teg toll ak baccalauréat bu mujj ba toll ak licence waaye nag moom njàngum diine lay gën a soxal ak xam-xam yi dëgëral diine ak yi koy jàppale yooyu daal ci lay gën a jëmal ab liggéeyam ak làkk yi nga xam nag dañ koy soxla waaw dañ fi jàngal waale bu ci jeexal gi finance islamique di sàkku ci
ki fi jàng it mu def ay gëstu nga xam ne buy génn day génnale ab gëstu boo xam ne moom la ñuy ci lañ koy natte ba di ko jox lijaasa bi ñu koy jox yi di mémoire. université bi tënku ci ñetti UFR ak ñetti institut ñetti UFR di bërëb yu ñuy jàngi tey gëstu waaye tamit ay institut yu jàng ci wàllum wér-gu-yaram wàllum mbay wàllum xarala ba ci li nga xamante ni bii moo di wàllum yër gi di ay téere. UFR étude islamique et arabe mën nañ ne mooy UFR bi nekk ndey université bi ndax mooy cosaanam li muy war a taxawee ci liggéey bi it mooy jàngal doomu jullit ñi mboolem xam-xam yi aju ci lislaam ak fànni xam-xam yi aju ci làkku arab ak fànni xam-xam yoo xam ne ay sciences humaines la ba ci sunu langue internationale yi nga xam ne jamono daf ko laaj ak suñu langue nationale yi ba ci informatique yooyu yëpp UFR bi daf koy taxawee. UFR bi dañ ko séddale def ko ñaari département wala ñaari section bu nekk ak la mu jagoo ci ay am njàngale. département bu njëkk bi mooy département étude islamique mooy ad-dirasatul islamia beneen département bi mooy département langue et littérature arabe al-lugha al-arabiyya wa adabuha loolu mooy ñaari département yi département bu ci nekk nag ni ma la ko waxee rek sànq am na ay matière ak ay discipline yoo xam ne ca ngay màcc gën a jëm bu dee département dirasat islamia xam-xam ya fa gën a fës mooy ulumul quran wal hadis mooy xam-xam yi aju ci alquran ak hadis bu ca tegu mooy al aqida wa tasawuf mooy xam-xamu pas-pas ak soufisme théologie ak soufisme bu ci tegu mooy al fiqhu wa usuluhu boobu it bu ci ponk bu ci am solo la mooy xam-xamu fiq ak règle yi nga xam ne ñoo koy régir beneen bi mooy al ulum al insaniya des ko fay jàng mooy lu mel ne ay philosophie psychologie et cetera yu mel noonu dañ ko fay jàng dañ fay jàng it lugal arabe ci boppam dañ ko fay jàng mu nekk fa benn discipline wala benn unité d'enseignement ak nag langue nationale yi langue étrangère yi ak informatique yooyu kon ñooy domaines yi ñu jàng ci UFR wala ci département bu njëkk bi muy département science islamique wala étude islamique bu ñu demee ci beneen département bi muy département langue et littérature arabe muy al-lugha al-arabiyya wa adabuha domaines yi fa gën a fes ci mooy yi may bëgg a lim ba ci njëkk mooy al-lugha al-arabiyya langue arabe rek benn unité d'enseignement la fa al-lisaniyat muy linguistique moom tamit beneen unité d'enseignement la fa al-ulum al-islamiyya science islamique dañ ko fay jàng comme unité d'enseignement moom tamit al-ulum al-insaniya muy sciences humaines yi dañ ko fay jàng ba ci langue yi comme ni ñu ko waxee woon fële ak informatique yooyu ñooy domaines yi nga xam ne dañ ko fi jàng. wajal hayati wa mamati fi sunan wal fadli wal madobi kulliye bi nag dafa am lu mu ràññeekoo loo xam ne bari waa na université booy dem boo xam ne doo ko fekk dafa jox gëdd lool élément ak matières yi nga xam ne dañuy renforcer di dëgëral identité religieuse bi nga xam ne suñu mag ñu baax ñi ci lañ tënku woon Cheikh Khadim radiyallahu anhu tënkoon ci ay taalibeem moo tax xam-xam yu mel ne al aqidatul ashariya loolu dañ koy jox gëdd day tàmbalee ci at mu njëkk ba ci at mu mujj bi te day am ci ñaari département yëpp li ñuy wax it at tasawuf moom tim day nekk ci biir programme bi tàmbalee ko ci at mu njëkk ba ci at mu mujj bi muy soufisme histoire u Sénégal ak histoire u l'islam yooyu it day nekk ci biir programme bi waaye nag li ñu tuddee littérature sénégalaise d'expression arabe muy al adabu sénégali al arabi muy mbind suñu mag ñu baax ñii dañ ko fiy jàngale ci at mu njëkk mi ba ci at mu mujj mi ndax ci njëlbeen gi dañuy tàmbalee ci magi Sénégal yëpp waaye ci ñaar yu mujj yi nag ci la ñuy berale loxo nag mbind mag yi toppoon Serigne Touba Serigne bi ci boppam am mbindam buñ ci noppee teg ci nag mag ñi ko toppoon seen mbind yi dañ koy jàngale ci université bi te loolu day
maaseek programme bi ci njëlbeen gi ba ci mujj gi. UFR des métiers des sciences et technologies. mi ngi ñu ngi ko samp ci biir complexe bi ci pôle universitaire bi donc mu ëmb juróomi département bi ci jëkk mooy département bi ñuy wax génie civil donc mooy bâtiment travaux publics am na département électromécanique am na aussi département haute étude commerciale muy HEC am département informatique et télécommunication ak beneen département bu ñuy wax département artisanat. waaw boo xoolee dafa am phase bu ñu doon wax phase prioritaire mooy phase su premier cycle bi mooy cycle licence bi donc ñi ni fii njëkk a formé ci ñetti at lañ leen di tàggat jox leen li ñuy wax ay licence professionnelle alors licence yooyu nag moo leen di mën a may ñu mën a dem moo xam wutal seen bopp liggéey wala ñu dem wala ñu liggéeyloo leen te ñi leen di soxla it mën na noo aju ci nguur gi mën na noo aju ci ñi demal seen bopp mooy privé bi mën na noo aju it ci ay jàmbur mooy li ñuy wax ONG ak ñoom seen waaye ñun li ñu gën a yitteel nag mooy loolu ñuy wax entrepreneuriat te mooy li ëpp solo sax ci li ñu leen di jàngal ndax fànn bu nekk loolu da cee am solo lool am ci doole nga xam ni bu boobaa ñoom ñooy wutal seen bopp liggéey te su boobaa ca lay ëppee njariñ ndax su boobaa mooy gën a amal njariñ askan wi. boo xoolee ci wàllu bâtiment ak travaux publics boo xoolee daanaka mooy activités yi nga xam ne ñoo gën a siiw ñoo gën a bari ci li nga xam ne moo gën a dox ci réew mi rawatina fii ci Touba. ndax boo xoolee gannaaw mbay daanaka wàllu woowu moo ci gën a bari te it dafa bokk ci li nga xam ni dëkk bi da ko gën a soxlawoo muy lu nga xam ni dafa bokk ci li yëwanal sunu dund. beneen solo si UFR métier bi am mooy filière artisanat bi boo xoolee naka jekk waxuma sax ci dëkk bi waaye ci réew mi yëpp wàllu artisanat wàllu informel lañ ko xamee. waaye UFR bi daf ko gën a jox solo duñ ko jox gëddaam méngale ko ak li nga xam ni moom la ñuy gis ci dëkk yi nga xam ni filière boobu dañu ko yóbbu ci njàngale mi gën a kawe gën ko jox solo gi mu war a am boo demee fu mel ni Maroc wala nga dem fu mel ni Éthiopie boo xoolee ñoom si seen njàng mu kawe filière artisanat daf ci am solo lool ba nga xam ni chaîne de valeur bi nga xam ni moom la xam-xamu der am ba ni nu muy mujje ci wàllu defar dàll defar ay saag ak yooyu ak yeneen yi ci aju donc chaîne de valeur yëpp la ñuy maîtriser. UFR de l'agronomie et des technologies alimentaires boo xoolee mbay moomu ci réew mi boo jëlee téeméer bu ne juróom-benn fukk yi ak juróom dañuy bay. boo xoolee ci bassin arachidier mooy bassin bi ñu nekk nii nga xam ne fi la mbay mi ëppee 71% des terres maanaam boo jëlee téeméer bu ne juróom-ñaar fukk ak benn % ci suuf yi dañ ciy bay donc moo lay won ne mbay lu am solo la te murid yi tamit wax dëgg yàlla ba ñu xamee mouridisme ba léegi ci mbay lañ leen xamee te lépp lu ñuy def tamit ci mbay mi daanaka li ci ëpp ci mbay mi lañ koy jëlee donc mbay dafa am lu am solo moo tax sëñ bi décidé que université bi d'abord mu dem UFR boo xam ne day liggéey ci wàllu mbay mi ak technologie alimentaire maanaam lépp luy soppi liy jóge ci mbay mi ak càmm donc UFR bi dafa am ñetti licence bi ci njëkk mooy licence agronomie ak production végétale maanaam lépp lu jëm ci gàncax gi production bi ak nuñ koy saytoo nuñ koy jànge ba xam ko ci technologie yëpp boo fi génnee licence boobu ngay am d'abord. deuxième licence bi mooy licence bi nga xam ne moo jëm ci wàllu mala mooy licence élevage ak production animale donc licence boobu moo lay jàngal ba nga mën fee génn am xarañte wala nga am compétence yi nga xam ne moo lay mën a jox nga mën a liggéey ci wàllu càmm gi ak jur gi ak maanaam nuñ leen di saytoo ci wàllu feebar yeeg ci wàllu yeneen yi ko tënk yëpp donc licence boobu ngay am donc troisième licence mooy licence
technologie alimentaire maanaam nu ñuy soppee li jóge ci gàncax gi ak li jóge ci jur gi nu ñu koy soppee ba nga xam ne dinañ ko ci conservation wala ñu soppi ko mu doon leneen loo xam ne valeur ajoutée bi dana yokku ba nga xam ne boo ko defee maanaam dina yokku njëg gi di nga ko mën a conserver lu yàgg tamit ci technologie yooyu yëpp technologie licence boobu ngay am. bu fekkee tamit bëgg ngaa gàttal sam njàng am na lu ñuy wax DUT diplôme universitaire de technologie boobu ci 2 ans lay nekk en production agricole donc boobu tamit da nga koy am ci UFR bi. complexe Cheikh Ahmadul Khadim ngir jàng ak yar dafa nekk bërëb boo xam ne dafay sàmm suñu ndono si wàllum diine si réewum Sénégal sàmm suñuy aada. waral njàng mi samp ay renam si biir réew mi waaye tamit ubbi ay bànqaasam si àdduna warngal këpp. institut bi pàcc la ci biir université bi pàcc la nag boo xam ne bu am solo bi yëngatu ci lépp luy tàggat ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci wàllum santé di demee ni ay médecin di demee ni ay dentiste ak ay infirmier ay sage-femme et cetera donc ci loolu dañuy sukkandiku ci formation initiale maanaam ñi nga xam ne dañuy soog a tàmbali mais également formation continue formation continue bi nag ñi tax mu jóg moom mooy ñi nga xam ne maanaam jàng nañ ba pare am nañ seen métier ñu war a ñëw yokk seen xam-xam donc loolu tamit dafay nekk benn fànn boo xam ne dañ koy farataal ci biir université bi bu weesoo loolu également ñu xam ne jàngale bi nga xam ne moom la ñuy jàngale dañ koy sukkandiku ci curricula maanaam tëggin bi nga xam ne organisation ouest africain de la santé ñoom ñoo ko tëggee lépp lu jëm ci formation dans le domaine de la santé wante nag ginnaaw dañ ne université Touba dafa am loo xam ne lu am solo loo xam ne xalaat nañ ko ci mooy dugal ci li ñuy wax ay unité enseignement yu jëm ci humanité maanaam lépp li nga xam ne dafa dem yu jublu ci ubbeeku doomu aadama yi li nga xam ne dafay ubbeeku ci yar ba tax na unité d'enseignement boobu lañ ci introduire bëgg ci mën a aussi jaarale njàngale sëriñ bi nga xam ne bu boobaa ñi nga xam ne dañ leen di former fii donte métier lañ leen di jàngal mais danañ bénéficier wu donc ci njàngaleem sëriñ bi à travers bien entendu UE boobu nga xam ne moom lañ tuddee wàllu humanité. leneen li nga xam ne aussi am na solo trop mooy projet bu toll nii dafay impacter donc positivement le système de santé au niveau de Touba maanaam lépp li nga xam ne dafa jëm ci offre de soins da koy améliorer ndax dina tax ñi nga xam ne dañuy jàng bu yéegee benn niveau bi dina am lu bëri luñ mën a di ko di indi ci hôpitaux yi nga xam ne ñoo fi nekk ak maanaam centre de santé yi ak yu demee noonu ñi nga xam ne aussi dañ fiy jàngale ay fajkat la ñuy nekk bu boobaa ñoom tamit danañ mën a def seen loxo ci santé bi barab yi nga xam ne dañ fiy jàngee tamit ci wàllum santé dafay nekk barab yoo xam ne day am benn plateau technique bi donte jàngale mooy tax mu jóg mais également dañ ciy fajaale mu nekk yooyu yëpp mu nekk yu am solo yoo xam ne maanaam dana changer xar kanam wàllum santé donc ci fii ci Touba. Institut des langues et des métiers du livre dafa bokk ci structure yu nga xamante ne ci complexe bi ñoom ñooy jàppale képp ku nga xamante ne bëgg nga jàng benn ci làkk yi muy làkk réew mi mbaa làkk yeneen yi nga xamante ne mu mel ni anglais wala arabe institut boobu moo ko yore institut bi nag statut type communautaire la maanaam luy féddale luy rassembler yeneen UFR yi institut boobu nag ñaari département ñoo ko ŋànk benn département bi département langue la tudd
maanaam département boo xam ne képp ku bugg jàng làkku réew mi wala ajami wala làkk international foofu ngay ñëw ñu jàngal la. am na ci ay formation yu gudd ak yu nga xamante ne mooy gën a gàtt ndax day am ñoo xamante ne dañu jàng seen cursus yëpp arabe lañ ko def wala ñee seen cursus yëpp français lañ ko def te ñu bëgg inscrire ci beneen faculté wala UFR bu ko defee dañuy jaar ci institut bi def formation bu gàtt boo xam ne ñaari semaine ba juróom-benn semaine loolu dina leen permettre ñu mun a dem inscrire fu ñu bëgg ndax barrière lu nga xamante ne obstacle da daal ci làkk moom la ñuy bañ mu am ci université boobu dañu bëgg quel que soit niveau nit ki ak cursus bu mu topp muy bac arabe muy franco arabe muy français tout court wala anglais nga mun a compenser wu ak benn formation bu lay permettre nga inscrire fu la neex. beneen service bu am solo bu nekk foofu ci institut des langues et des métiers du livre mooy li ñuy tuddee presse universitaire Cheikh Al Khadim presse universitaire yooyu moo nar a mool téere yëpp yu nga xamante ne moom la enseignant chercheurs yi di produire wala étudiants yi. bu amee ay rapport bu amee ay thèse ak mémoire wala ay article presse universitaire boobu moo koy mool moo tax presse universitaire boobu lu am solo la ndax dina tax ñu gën a valoriser patrimoine mouride et lépp lu nga xamante ne moom la kii bi di liggéey complexe bi service boobu moo ko di liggéey. waaw institut bi IFOWAT la tudd institut de formation ouverte à distance. waaw mooy bërëb boo xam ne maanaam dañuy mën ngaa toog sa kër mbaa toog bërëb ba nga ne di jàng jaaree ko ci xarala yu bees yi comme ordinateur yi wala téléphone yi waaw donc moom c'est institut de formation IFOWAT C4 waaw donc IFOWAT moom maanaam niñ ko xalaatee tàmbali guñ ko waaye niñ ko xalaatee dañ ko xalaat maanaam dalee ko ci li jot a am ci université Sénégal yi bu Ndar ak bu UVS waaw ndegam bu dee boo jëlee université budgétaire du Sénégal nga xam ne lépp mu enseignement à distance la bokkul ak bi am Touba nga xam ne dafay am formation présentielle ba noppi institut ci biir genre UFR lay nekk institut boobu nag maanaam ni muy doxee mooy dafa am lu ñuy wax direction des études et de la formation mooy DEFIP moo am aussi li ñuy wax DSI mooy di direction des infrastructures et du système d'information kooku mooy yor lépp loo xam ne moom plateforme yi ndax boo waxee enseignement à distance d'abord dañu am lu ñu naan plateforme de formation yi fa la cours yi di nekk da nag ndongo yi door a ñëw mën a connecté wu seen ordinateur ak seen machine mën a jàng waaye dafa am groupe boo xam ne kuréel goo xam ne moo yor lépp luy plateforme am na wax di ginnaaw loolu ñooy defar plateforme yi ba mu baax maanaam fexe ba réseau bi di fonctionner fexe ba lépp dox léegi nag moom beneen kuréel bu ñuy wax DEFIP direction des études et de la formation et de l'ingénierie pédagogique ñoom ñooy jël cours yi dugal ko ci plateforme yi fexe ba ndongo bi mën a gis cours bi maanaam exercice yi mën a dox ba njàng mi mën a dox loolu mooy DEFIP noonu lay demee kon dafa am DIGI moo yor technique bi am DEFIP moo yor dugal cours yi dugal ndongo yi dugal jàngalekat yi dugal tuteur yi ba programmer cours yi kon noonu lay demee léegi nag ndongo yi door a ñëw ñoom ak jàngalekat yi day fekk d'abord institut yi nekk fa majalis nekk fa UFR yi nekk fa di jàngale ci teew waaye IFOWAT nag bu ñëwee moom day accompagner ñooñu ba nga xam ne ndongo yi nga xam ne bu ñu amoon lim boo xam ne dootul xaj ci saal yi ñaa ngi mën a toog seen kër di jàng ba toog fa leen ñaax di jàng waaye du ci yem IFOWAT tamit dina proposer ay bind ay jàng dina jàppale ñee majalis institut UFR ñu def à distance waaye moom it dina proposer ay formation ci boppam pour ndongo yi ak ñi nga xam ne ñu ngi seen kër ak
ak ñi nekk ci biir réew ak ñi nga xam ne sax dañoo dem ba nekk ci prison di jàng wala ñi nga xam ne dañuy nekk seen kër di sëy di jàng wala ñi nga xam ne dañoo am laago am jafe-jafe déplacé toog fi ñuy toog di jàng. université bi université boo xam ne ni université d'excellence la même boo xoolee conception bi dañoo fexe loo xam ne nii day nekk moomeelu murid yi ak jullit yi waaye aussi bëgguñu système boo xam ne day coupé day système boo xam ne daal du day isolé moo tax ñu def benn montage boo xam ne nii buñ ko defee dañuy mën a nekk en coopération avec toutes les universités waaw par exemple boo xoolee université bi ni muy fonctionner du am différence ak yeneen universités yi nekk ci dëkk bi ndaxte da ngay gis université bi day am ay rectorat dem ay faculté ci biir faculté am ay département te textes yi tamit ay textes yu LMD la textes yi tamit mooy loi yi nga xam ne moo daanaka régir université Sénégal yi loolu lépp pour tout en respectant originalité université Touba bi tamit fexe mën a lënkali université bi ak yeneen université nekk ci Sénégal ak yeneen université yi nekk ci àddina bi parce que aussi tamit am aussi bëgg-bëggu étudiant bu génn fi tamit liggéey si bi ngay am boo nekkee Sénégal day valable boo demee Burkina Faso wala yeneen pays day valable boo demee France day valable nga xam ne daal day am diplôme boo xam ne dem am reconnaissance internationale. waaw loolu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bachir ci boppam moom moo ko bëggee noonu waaw moom moo ñu demandé woon bi ñu commencé liggéey ci biir programme yi mais aussi tëral infrastructure yi ni mu war a demee mu ne ñu def université boo xam ne de classe mondiale lay doon loolu nag dafa am fu muy jaar fi muy njëkk a jaar mooy programme yi tëddee noo xam ne ni jàng war a doxe Sénégal ci daara yu kaw yi noonu la war a tëddee wante it ñu def ba nga xam ne day dëppoo ak li am ci àdduna bi ci réew yi nga xam ne seen koom-koom féete na kaw loolu nag mooy aspect international bi loolu dafa am nañu koy taxawale en particulier li ci gën a am solo mooy mu jël lii nga xam ne moom la ñuy wax système licence master doctorat loolu moo njëkk a taxaw parce que bu li jaay say diplôme yi dëppoog loolu au niveau national foofu amatul benn jafe-jafe parce que gouvernement moo décidé ne njàng mu kaw mi à part école d'ingénieur yi li ci des yëpp système LMD la war a doon waaye système boobu aussi moom moo nekk au plan international ce qui fait que boo fi amee licence ñu reconnaître ko nga am fi master ñu reconnaître ko nga am doctorat ñu reconnaître ko équivalence yooyu ngay fekk ci yeneen réew yu développé yi. daara ji am bërëbub gëstukaay bu mag a mag li ñu duppee daaray téere bibliothèque boo xamante ni bii am na lépp lu ñu soxla ngir gëstukat yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ñu am lu ñu yittewoo dëgg ci wàllum gëstu. di leen wax ne bibliothèque boobu lu am solo la ci université ndax li ñuy wax politique documentaire maanaam lépp loo xamante ne jëm na ci nafar ak njàng wala ay teede foofu lañ koy defee foofu ngay jëlee livre yi nga xamante ne téere yooyu daal mooy tax mooy dimbali ndongo yi mooy dimbali jàngalekat yi moo tax mu nekk lu am solo bibliothèque boobu nag moo war a yor li téere yi ak lépp lu nga xamante ne jëm na ci njàng moom mu ngi superficie mu ngi toll ci 2000 mètres carrés ñu tabax ko ci 6 niveaux dafa am benn sous-sol boo xamante ne moo nar a abrité lépp luy métier boo xam ne day indi bruit
mu ngi mel ni reluire yooyu yëpp ci sous-sol bi la ak benn rez-de-chaussée ak 4 étages donc loolu mooy bibliothèque bi te mu ngi nar a bokk ci zone 1 zone bu nga xamante ne administration bi la ak service commun yi foofu la bibliothèque bi bokk. bibliothèque bi am na solo bu nga xamante ne dina am volet boo xam ne multimédia la volet boobu tam lu am solo la ci bibliothèque ndax fi ñu toll nii njàng mi am na côté physique waaye côté virtuel bi tamit day am solo ci bibliothèque. bibliothèque bi ni mu ràññee ko lool ak solom si mu am si université bi du tee ñu bàyyi xel saa su nekk këru xasida yi ndax dafa doon loo xamante ni bii guléet la sëñ bi xalaat ko teg ko si loxoy ndem si yàlla Serigne Atou Diagne mi nekkoon jëriñ daara Hizbut Tarqiyyah liggéey bi mu amal ko nu mucc ayib tey jii ndoone li ñu koy wéyal nu mu gënee kawe. waaye sëñ Mountakha ci xalaatam boo xoolee moom moo jëlal boppam initiative jël projet kër xaside yi nga xam ne boo nee université di nga xam ne dina am bibliothèque universitaire waaye créer bibliothèque boo xam ne dafa spécialisé ci écrit wu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha kooku initiative wu Cheikh Mouhamadoul Mountakha la bi yàlla suñu borom dogalee mu am ko it ki nga xam ne mënuma tàmbali samay kàddu te renduma ko hommage mooy sunu kilifa di suñu jëwriñ ji nga xam ne moo tàmbali woon projet bi ak Serigne Mouhamadoul Mountakha muy sëñ Atou di ko ñaanal suñu borom gàttandu ko ak yërmandeem gàttandu ko ak njëggalam te fay ko lu tolloog lii muy fay ji liggéeyal sëñ Touba ba mu gërëm leen loolu defe naa lépp a ngi ci biir muy un séjour éternel au paradis moom nag sëñ Mountakha bi mu ko koy jox dafa yëkkati loxoom teg ko ci moom rek ko sama waa ji laa koy àndal loolu nag lu rëy la lu historique la loo xam ne taarix da koy téye li muy wane itam mooy ne ñun dañuy wéyal rek mais li ci ëppoon solo sëñ Atou daf ko def ñu war koo sant war koo gërëm war koo kañ lan moo ci ëppoon solo mooy liggéey dafa am ñaari phase dafa am phase boo xam ne c'est la phase de conception c'est la phase stratégique boo xamante ne ay xalaat moo ci ëpp doole ak expertise loolu daf ko liggéey def ci itam loo xamante ne xarbaax sax daf cee feeñ ndax loo xamante ne ça devait nous prendre au moins un an et demi phase d'étude ndax Serigne Mountakha mi ngi ñu jox liggéey bi le 20 décembre 2019 loolu ci la ndigal li am waaye diggante le 20 décembre ba le 2 avril 2020 ñeenti weer yoo xam ne sax matul sëñ Atou lépp loo xamante ne mooy tax vision bi mu traduire ko def na ko les esquisses de plan l'avant-projet sommaire l'avant-projet détaillé nga jël lépp lu jëm ci plan d'architecture yi ak plan béton armé yi lépp mën na ay équipe yu professionnel ànd ak ñoom guddi ak bëccëg suba ak ngoon liggéey ba lépp sotti nga xam ne en 4 mois tout a été stabilisé loolu kon defe naa war nañ ko ci kañ ndax liggéey bi lu nit defati rek ci xalaat yooyu lay exécuté. kon bu ñu jëlee këru xasida yi proprement di nekk na benn makkaan goo xamante ni am na ñeenti pàcc bu njëkk bi dafa doon benn kaaw boo xamante ni foofu la imprimerie bi di nekk beneen pàcc bi nga xamante ni moo ci topp moom la ñuy wax rez-de-chaussée tombeek fi nga xamante ni foofu lañ toll jamono yi ci wàllu liggéey beneen pàcc bi nekk premier étage beneen bi nekk ñaareel bi étage waaye ci pàcc yooyu it dafa am loo xamante ni noonu la këru xasida yi bindoo fi nga xamante ni mooy wet gi nga xamante ni foofu la téere yi nekk moom la ñuy wooyee carrément bibliothèque ci biir loolu nag am na ay yenn yu ko wër yoo xamante ni ay barab la pour liggéey yoo xamante ni dafa jëm ci wàllu bibliothèque bi muy li nga xamante ni mooy lu ñuy wax salle boo xamante ni pour bindukaay la fu ñuy bindee am yoo xamante ni pour foo xamante ni dinañ fa mën a déglu leen ci xasida yi ak ay jumtuwaay yi nga xamante ni mooy ànd ak li bibliothèque di laaj
ci loolu nag am na yeneen bâtiment boo xamante ni dañ ko see toftal muy auditorium muy loo xamante ni dana baax ci tey bu fekkante ni dañoo am mbooloo mu war a nekk fenn ñu war leen a présenter masalan war leen a woon xasida guñ bind wala leen fi nga xamante ni foofu la ñuy nekk muy auditorium bi loolu it am na fi. auditorium bi nag nekk na espace boo xamante ni mën na jël lu tolloog téeméer ak ñaar fukk ci ay place yoo xamante ni li ñuy woowe place VIP. ci ginnaaw auditorium bi it ci kër xasida yi waajal nañ fi tamit foo xamante ni maanaam ay salon la yoo xamante ni tey bu fekkente ni am na ñu fi ñëw fu ñu leen di dalal ba noppi balaa ñuy dugg fi ñu war a dem. waajal nañ tamit foo xamante ni ki nga xamante ni moo fi nekkal sëriñ bi nekk ci kilaafa gi am na benn suite tamit buñ ko waajal boo xamante ni dafa ànd ak salle d'attente ak néegu boppam bu ànd ak dressing ak wàccuwaay gi yëpp. donc loolu mooy li nga xamante ni moom moo composé globalement kër xasida yi. yeneen ñaari niveau yi ci topp it am na ay bureau yoo xamante ni foofu la nekk rawatina fi nga xamante ni moom mooy doon salle de réunion rawatina tamit fi nga xamante ni mooy doon ay salle de tradition yooyu yëpp am na ci biir lu ñu waajal loo xamante ni moo ngi nekk toujours ci këru xasida yi. maanaam lépp luy accompagner bibliothèque que ça muy bureau yeeg yëpp fagwaale nañ ko ci lépp nag daal di dëxuñu doon li nga xamante ni mooy kër xasida yi. ñiy saytu njàng mi am si daara ju kawe ji si ndigalal sëriñ Mountakha Bassirou xalif général des Mourides tënk nañu mbooleem li nga xam ne moom la sëriñ bi soxla ba jébbal ko lépp yemb na jamono ji door rekk moo si des te it daara ji dëppook mbooleem daara yu mag yi nga xam ne ñoo nekk si àdduna. bu ñu jëlee commission enseignement supérieur mën nañ jàpp ni programme yu ñu sëmb ni bu université bi tijjee moom la ñuy jàngale programme yëpp def nañ ko ndaxte xam nga ci ginnaaw ay semaines ngi nii ñu def ay séminaire def ay atelier ci Touba nga xam ne ñëpp ay jóge fu nekk jóge fekk ci waa dëkk bi ñu def ay lël yoo xam ne ni tax na léegi département bu ñu wax rek ci université bi ak faculté bu ñu wax ci université bi ak département bu ñu wax ci université bi rek programme taxaw na. non seulement programme yi pare na mais ña fay jàngal tamit sax profil yi nga xam ne nii moom la ñuy laaj muy profil enseignant yi nga xam ne war dugg foofu tamit ak niñ ciy duggee tamit lépp def nañ koy lël ba tënk ko ba def ay profil yoo xam ne nii mooy correspondre ak ñi nga xam ne war a jàngale foofu. bu fekkee tamit affaire besoin la xam nga tamit jàngale day laaj logistique ak ay moyens matériels ak ay moyens documentaires yooyu tamit xayma nañ ko ba tënk ko def ko ci kayit nga xam ne nii mooy li nga xam ne buñ ko amee mën na tàmbi daal liggéey bi daal. léegi ci loolu nag première étape bi moom la sëñ bi di tuddee yoonal boobu nag fi muy jaar ci enseignement supérieur mooy boo paree tëgg programme yi taxawal say infrastructure da ngay daal di déposer dossier ministère de l'enseignement supérieur loolu sëñ bi noonu la ko jaare reconnaissance boobu nga xam ne moom la képp kuy commencer université Sénégal loolu ngay commencer maanaam agrément boobu autorisation d'ouvrir boobu dina génn bu génnee ba pare nag li ñu jotaat aussi ci ndigal ci sëriñ bi mooy ñu jaar fa mu war a jaar ba dem ci beneen phase bi nga xam ne moom la ñuy wax habilitation institutionnelle maanaam beneen niveau la nag de qualité booba fekk na ñu dawal am njàngale dongo yi nekk fa jàngalekat yi nekk fa structure bi ñëw nattaat ko nag ba xam est-ce que lii normes yi jaar na yoon bu loolu amee ñu soog a dugal programme yi dañ leen di dugal parce que loolu la Sénégal exigé ñu def li ñuy wax accréditation foofu it dañuy envoyé expert ñu ñëw xool programme yi. loolu yëpp sëñ bi prévoir na ko te jox nañu ci ndigal pour ñu doxale ko ni nga xam ne noonu la war a doxee ci Sénégal noonu la war a doxee ci Afrique noonu la war a doxee ci àdduna bi yëpp. université bi ñëwee dafa fekk waxtoom jot ndax fekk na ñu formé lu bari ñoo xam ne war nañoo àgg ci niveau njàngum université te amaguñu fu ñu ko woon defee wala boog dañuy déplacé def ci réew naar yi wala ci yeneen béréb yoo xam ne nii nañ ko fay def ci jafe-jafe la doon comme nañ ko xamee njàngum université dafa laaj njàng mu xóot la te amuñu possibilité dafa ko ci biti waaye bu dee fii nag dana may Sénégalais yi ak
dong yi nga xam ne ñoo fi dem ba seen war a xóotul seenum jàng ñoom fu ñu ko defee léegi nag loolu dana nekk bunt bu am solo ci wàllu maanaam jàpp na leen nit ñi ñu mën a def seenum jàng mu kawe ci ni ñu ko bëggee. des sa tuuti bu liggéey bi tàmbalee dox dana jafe lool nga gis koo xam ne ki daf fi bàyyi ko comme ni mu daan amee naan day dem ci ay réew yeneen réew yu naar yi wala réew yu arab yi wala réew yi tubaab yi wala yeneen réew di fagul yeneen i xam-xam loolu day gën di jafe di gën di jafe ba keroog muy dañ te loolu du yàgg dara ba pare nag ci wet gi nga gis nag koo xam ne kii day jóge ci beneen réew mbaa mu nekk ci beneen alam dégg Tuubaa xam li fi xew fëx wutal si fi ngir sàkku si xam-xam yooyu ndax fàggu gu ko sëñ bu mag bi fàggu. bâtiment bi nga xamante ni moom mooy témoin bi dafa jàkkaarloo ak bâtiment bi nga xamante ni mooy bâtiment milieu bi nga xamante ni moom ci boppam comme daf ko jege moo tax bi ñu defee gros œuvre bi ba nga xamante ni pare na gros œuvre bi yëpp ñu ngi ko def ci 8 mois. ci loo xamante ni 1 an 6 mois la waroon doon mais logistique bi moo tax ñu def ko ci 6 mois parce que dañu indaale woon ay turc indaale ay espagnol indaale ay italien ba pare nag boole leen ak sénégalais yi nga xamante ni ñii ay taalibe murit lañu ñii ay sénégalais lañu ñii ay taalibe yeneen i tarixa lañu ñii dëkk Touba ñii dëkk feneen parce que dañu defoon appel boo xamante ni dañu woon dañuy woo ñëpp. 5 zones yi nombre total de bâtiment bi ñu si am mu ngi nekk 70 bâtiment. ñetti at ginnaaw bu ñu tegee xeer wu njëkk ngir liggéey daara ju mag ji ci diwaanu Touba nga xam ne tegtalukaayam mooy dëkk bu sell bi di Touba samp ay renam ubbi juróomi bànqaasam ngir yokk li nga xam ne moo di gëstu ak xam-xam ubbeeku ci àdduna wërngal këpp teewul samp say reen ci réewum Sénégal ngir sàmm ndono li sàmm xam-xam bi waaye it dëppale kook jamono tey sàmm alam bi. fii dafa am maître d'œuvre. dafa am bureau de contrôle dafa am assistance maître d'ouvrage loolu moo am ci projet yi ñu xam waaye ñun dañ cee boole leneen loo xam ne projet bii da ko am mooy ay taalibe yu jaayante laxasaayu nekk ay ingénieur ak borom xam-xam ci seen métier. dem ci sëriñ bi ñaan ko may leen ñu ñëw jàppale ko ci liggéey bi sëriñ bi nangul leen ko tudde leen aljaba te ñooñu li ñuy def laajuñ ci dara kon loolu lu dolliku la ci projet mu fekk si nag entreprise yi fa nekk nga xam ne wax naa léegi bu ci jiitu mooy li sëriñ bi di liggéeyloo mooy Touba matériaux waaye nag am na ñeneen acteurs yu fi nekk yoo xam ne ñoom dañoo jaayante mën naa cee wax Touba ca kanam ndax ñi fa jiitu lañ bokk jël nañ fi benn bâtiment mën naa wax kuréelu homme d'affaires yi nekk Dakar ñoom it jël nañ fi lépp fukki bâtiment engagé nañ ko mën naa cee wax daayira ahlu Soda mën naa cee wax daayira tey sural asir mën naa cee wax daayira al amaana wal baraka mën naa cee wax Serigne Cheikh Abdoul Hakim jël jumaa ji ak centre de santé bi ak restaurant mën naa cee wax ñi yaxantu Touba commerçant yi mën naa cee wax Hizbu Tarxiya waaw ñoom it ñu def fi kër xasida yi muy lu am solo lu rëy loo xam ne dañ koo beral xasida yi ñu waajal fa nag yu bëree bëri yoo xam ne yu am solo la ci liggéey bi. loolu nag day fekk si li nga xam ne état bi am na yéene def ko fi ndax sëriñ bi mu songee liggéey bi da cee dogu ànd koog taalibe yi état bi nag bi mu gisee loolu mu am yéene jàppale ko ci loolu centre de formation professionnelle bi ma tudd léegi muy métier yi centre de formation professionnelle bu am solo lay doon boo xam ne moom it njàng mi ci suuf lay tàmbalee jëm ci kaw ne alxuraan ji tàmbalee ci suuf jëm ci kaw noonu la métier yi tàmbalee ci suuf jëm ci kaw moom it kon loolu itam day lu am solo muy centre de formation professionnelle am na itam VRD yi mooy tali yi waaw loolu itam
état bi ñu ngi waaj incha allah jot nañoo def benn daje ñu ngi waaj ñëw ngir tàmbali ko. ñaari architecte lañ ku ñuy wax Thiaw Kandji ak man léegi xam nga projet architectural boo koy def dafa am toujours ci ñun lu lay guider li lay guider mën na doon symbolique mën na doon un élément déterminant de l'espace liñ fekk léegi mais li ñu guidé woo bi nga xam ne par exemple li nga xam ne dem nañ bay tëgg projet bi dañ ko dëppali ko ak dëkk bi nga xam ne mooy Touba loolu nag dafa am lu simple rek loo xam ne moo tax biñ ne par exemple dañuy def complexe nga xam ne complexe par définition bâtiment yu wuutee la yu bëri loolu mooy complexe kon nag il faut am loo xam ne buum goo xam ne moom moo leen nas buum googu leen nas nag nga xam ne pédagogie bi définir nañ ko ñun ci suñu wàll dañoo bëggoon a jël loo xam ne par exemple moom mooy nas bâtiment yooyu yëpp nga xam ne benn bu ci nekk mën nañu wax ne bokkut ak sa morom kon ñu dippee ko dëkk bi Touba nga xam ne boo koy seet garab la goo xam ne mu ngi sax ci digg àjjana bànqaasam yi law daj fépp nga xam ne kon booy seet plan masse bi loolu ci symbole bi laay wax avant ñuy dugg ci pàcc yi booy seet donc plan masse bi dafay représenter garab comme garab googu sax ci àjjana waaye doon aussi nga xam ne par exemple dafay indiwaat dëkk bi Touba ci boppam nga xam ne garab la donc loolu mooy nga xam ne par exemple loolu mooy symbole bi nga xam ne mooy symbole fort biñ ko bëggoon a jox biñ ko defee noonu symbole ba pare yàlla dafa def am yeneen yoo xam ne daf ci tombé daf ci ànd maanaam boo seetee pédagogie bi nga xam ne biñ ñu joxee li nga xam ne moom la les composants yi nga xam ne moom mooy bànqaas yi nga xam ne ñoo ŋànk complexe bi juróom lañ donc muy juróomi îlot di juróomi bànqaas muy aussi beneen symbole boo xam ne feeñ na ci université bi. bànqaas bi njëkk mooy institut coranique bi mooy fi nga xam ne mooy daara alxuraan yi nga xam ne fa la ñuy jàngalee alxuraan mu am beneen boo xam ne par exemple boo fa génnee yaa ngi dem ci majalis bi boo fa jógee ko nag ci li ñuy wax université proprement dit ci la ñuy ñëw loolu yëpp nag dafa am loo xam ne par exemple moo ko ngànk buntu d'entrée bi mooy administration bi mooy nu mu tuddati tronc bi nga xam ne moom moo kenal université bi mooy administration bi mooy ant fa ngay boo fa jógee ko nag nga soog a am juróomi kano yi nga xam ne par exemple ñoom ñoo séq ngànk complexe bi léegi nag ci biir loolu am na nag pàcc bu ci nekk am nga spécificité booy seet administration bi en dehors du rectorat nga xam ne loolu xamal nañ ko ak université am na li ñuy wax fondation bi annexe la woon mais léegi moom mooy fondation bi nga xam ne fondation Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne xam naa ne moom mooy ngànk moom mooy gérer complexe bi ci loolu mu am beneen concept bu bees boo xam ne aussi ñëw na greffé wu ci biir complexe bi mooy kër xasida yi. la ca mujj mooy projet bii université bi ni ñu koy tabaxee dafa nekk projet boo xam ne écologique la maanaam dañuy bàyyi xel garab yi ak yu mel noonu ngir dafa am solo ci dëkku mel na Touba moo tax fii espace vert yi dañ ko xalaat am mbooloo mu ko jël di taalibe Serigne Touba war koo liggéey mu war a xëy na toll ci 200 millions yoo xam ne ay garab rek lay doon espace vert kon loolu lu am solo la ci fii eaux usées yi maanaam ndox mi jóge ci wane yi dañ koy defaraat ci station ba mu baax ñu koy arrosé garab yi kon fa am traitement station de traitement boo xam ne boo am solo la ci fii boo xam ne dañ ko fay bëgg a def li ñuy wax énergie renouvelable yi loolu itam dañ ko bàyyi xel ci liggéey bi mooy lépp luy solaire ak yu mel noonu ndax fii dañ ko war a bàyyi xel ci liggéey bi ndax mooy tax ëllëg wàllu énergie bi luñ ci mën a sakkanal ñu mën ko def. mu doon liggéey boo xam ne nag bi ko sëriñ bi tàmbalee li ñu ko wax ñëpp dañoo jóg ànd ko ak moom ni ko boroom xam-xam yi defee
nga xam ne fii ne biñ leen mujjee recensé ëpp nañ 700 personnes yoo xam ne ñëpp nag ay borom yi xam-xam lañ ay sommité lañ ay nit ñoo xam ne dañ leen a tànn ndax li bëggoon a bokk ay nangami million lay doon waaye ñi ngi ci tànn rek ñu nekk nag ci biir réew mi waaye nekk ci biir adduna bi kenn ku ci nekk itam moo waxal boppam wax pas-pasam ak yéenam ci dugal loxoom ci liggéeyub Cheikhul Khadim bi radiyallahu anhu ñooñu ci wàllu yu wute nag am na ci ñoo xam ne sax biñ ma waxee ñoom li ñuy jàngale fañ nekk ci réew yi tugal yu mag yi dama leen lii kañ la ko Sénégal di soxla te dañoo war a àgg ci soxla ko ndax am na doomam yu ko jàng ba di ko jàngale noonu nga xam ne nag boroom xam-xam yi noonu lañ defoon waajtaay wi boroom xam-xam yi ñëw waaj ngir ànd ak sëriñ bi àggale doxal liggéey bi ni la nag mboolem jullit yi mboolem taalibe murid yi mboolem sénégalais yi ànd ak sëriñ bi ci yéene ji ak xalaat bi doo ngay murid yi kenn ku ci nekk di def la nga mën tàmbalee ci njabootu boppam gi muy bokkam yi rakkam yi ak ñi nga xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moo leen defar kenn ku ci nekk ànd ak sa njaboot di indi sa addiya ci sëriñ bi loolu nag mooy liggéey yi nga xam ne moom sëriñ bi moo koy defal boppam ci wàllu koppar moom la dénk sëriñ Abdul Ahad Ka defe naa ne bu ngeen fa demee ba gis liggéey ba alhamdulilahi rabbil alamin luñ jox sëriñ bi rek foofu la ko jëmee luñ ko jox rek foofu la ko jëmee ñeneen ñi itam nag am ñoo xam dañoo ñëw sàkku ci sëriñ bi mu tobbi leen ay sas jàpp naa ne sëriñ Amdi Khady Fall la ñuy jiital moom sëriñ bee ko woon sant ko miir ba defe naa bu ngeen gisee miir ba tubaarkàlla ba fi jiite woon Cheikh Abdoulahi Ahad moo ko defal waaye bi mu koy yeesalaat ba di ko toj ñëpp dañ ne woon moom bii moom doy na waar waaye lee mu fa def gis ngeen ko te bu njëkk ba alhaaji Ndool te na ko Cheikh Abdoulahi Ahad sañcoon santoon mu defaroon ko ak jàkk jooju nekk ci biir am na ku ñuy wax sëñ Cheikhoum sëñ Abdul Hakim di doom ci sëriñ bi rakki sëriñ bi sëñ Abdul Hakim di waajuram moom itam dafa laajoon sëriñ bi aw sasu boppam mooy fajukaay ba ba ngeen gis poste de santé ba ak ak jàkka ja macha allah gis ngeen na mu ko defee waaye am mbooloo mu nekk sow moo xam ne ñoom dañoo ñëwal fii ci sëriñ bi waxtaan ak moom wax ko ne ko dañoo bëgg a feeñal seen yéene ci liggéey bi nu leeral leen lépp ñoom ñu sasoo daaree alquran ji ni sëriñ bi bu soob yàlla ay caabi lañ lay jox defe naa gis ngeen moom it seen bâtiment yi fa mu toll fi mu nekk nii àggale rek jàpp naa ne moo ci bëgg a des ñoom itam muy liggéey bu ama am solo boobu rek juróom-benn milliard lañ ko xayma woon waaye ñoom lañ cee def fi mu nekk sax nanguñ ko wax waaye nee nañ sëriñ bi daal incha allah balaa yàgg danañ la jox suñu caabi muy liggéey bu am solo mbooloom commerçant yi ne ci dëkk bi nag di liggéey ñoom itam ne kat gannaaw nun noo am tawfeex yi dëkk ak sëriñ bi nag lu fi waaye di def dana jàpp ne noo ci war a jiitu donte sëriñ bi nag ñëpp bokk mbiram ki ne fii ak kane ci bitim réew ak moom doomu aadama yëpp ñoo ko bokk waaye ñoom ñi gën a jege fii nag ñoom itam ñu ñëw sasu fa ñaari amphi yoo xam ne bu ci nekk 500 places lay doon gis ngeen benn ba daanaka léegi tey bu noppi am na itam ku ñuy wax soxna Soda Xumma moom itam moo ko njabootam wax ne kat waañ mi moom dama bëgg ci waañ yi juróom-benni waañ lay doon mu ne dama ci bëgg a jël wenn boo xam ne ci waañu maam jaara tullaahi mariam lay doon moom itam gis ngeen na nga xam ne tabax ba fa la toll am na ñoo xam ne dañoo ñëw ñoom itam wax ne gone yi bu ñu jàng am nañ ay dëkkuwaay am nañ fi ñu jàng waaye soxla nañ ay mbaar yi ñu dalloo wala bu ñu bëggee kuréel wala bu kenn nit dee toog di waxtaan ak ñoom ci diine di waxtaan ak ñoom ci yarub murit di leen defar ngir ëllëg ñu mën a xam naka yan comportement lañ war a am naka lañ war a dugg ci biir jamono naka lañ war a mën a ànd ak nit ñi te kenn du mën a yàq seen pas-pas kenn du mën a yàq seen valeur yooyu nga xam ne seen i maam sax dañ ko amoon lislaam ñëw gën koo dëgëral ñu di leen xamal nag sëriñ bi ni mu doon jàngale ni mu doon yare ñu defal leen ay mbaar yoo xam day féex ñu mën a toog dallu bu baax a baax a baax waaye loolu itam am na ñoo xam ne dañ koo sasoo noonu daal lañ ko toppee muy liggéey boo xam ne kenn ku nekk am na yéene def ci loxo wajal mamaati raatan limin nasab wa min jawan wa min haramin wa wasan wa man ajal kullahu maqbula ata akuna muqtadan maqbula li waral muy wax nag mbirum Mamadou Ibra Kane moo waral ma koy def liggéey bi mu liggéey di ko liggéey sëñ Touba di ko jàppale sëñ Mountakha ci liggéeyam ana lu tax muy Mamadou Ibra Kane dafa maa niru ne day doomi daara mbay ay waay juróomi yar ko yar bu baax ba tax mu yéene sëñ Mountakha ndam ci liggéeyam kenn nanguwul lu ko gàkkal
fekk na nag ma doon ko seetlu moom Mamadou ci yar akuk dal ak segg waxam mu bëgg sama bopp te tuñu wunu par yaa dogal lii jaare ci man sëñ bi naa dafa woote nag léegi ci xam-xam taalibe bi di andi seen wërsëg ñenn di ñaan moom ak siiwal la man moom la wàlle see ci géew sëñ liggéeyu sëñ bi kon yii ñu teg ne téere bi xam ne ñoom la koy liggéeyal ci turu lislaam may ñaan itam ay moromam yi mu bokkal métier ñoom lu ñu roy ci moom ndax métier mii day siiwal te lu siiw lu baax moo ca gën lu baax nag la ci ëpp teggin ëpp te yar moo ciy gën te noonu laa gis muy doxee moo waral sax man nangul ko lu ma nangul kenn muy wax kàddu yi kon Mamadou bisimilah liggéey baa ngoog islam bépp nga ko defal rawatina murid yi rawatina Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo sëmbam ngir liggéeyal ko Sëñ Tuubaa mu de yëg muy sëmb moo xam ne moo doon méccam Sëñ Tuubaa muy xam-xam. dama ko waxee woon rek ne mbirum Sëñ Tuubaa liggéey Sëñ Tuubaa bi ñun ñëpp lañ yëkkati nañ ko bokk fabandoo yëkkati ko mu jëm kaw rek dañu daal di suuf loolu ba ma koy wax maa ngi ma ko seq ñëpp moo tax ma di ko wax te li mu yëg ci sama bopp parce que bi mu yëg ci sama diggante ak sëriñ bi am aw ma sikki sàkk ci ne maa ngi ma ko bokkal noo bokk parce que boobu kon ala kulli xaalin nooy war a bokk xalaat jooju nooy war a bokk yitte jooju ba tax loolu moom waxuñu ko loolu moom daara ji moom waxuñu ko waaw na ko borom bëggee woon rek la cay suñu wàll suñu kem kàttan moom nañ ko ci def am ni mu daa amee ni mu ko bëggee waaw waaw jëmmi tabax gi li waral tabax gi alhamdulilah rabbil alamin muy njàng mi jàng alxuraan jàng xam-xam ba ca jiitu mooy xam-xamu alxuraan mooy xam-xam ilmu naafe mooy xam-xam bii gën a am njëriñ te mëneesu koo ñàkk xam-xam bi am njëriñ la boo xam ne mëneesu koo ñàkk kon loolu moo jiitu ci daara ji ak xam-xam yeneen yu am njëriñ te ayut yëpp. waaw mu ngoog. mu ngoog. mu ngoog wax jëpp mu ngoog kon. liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi بتقى والنور ورسل ولا حسين ومسكن الخفران ومسكن الخفران ورسل والعفاف والرضوان ولا رخلاء وصدق ولا سنة ومنجل من بدن وجعله دابا مسكن التألم ومرجع فكرتي وتألم ومسكن الإزاج وتهليم ومسكن التسييب وتعليم
واجعل مسكن الخروج من سلم لنور يكفي عنه كل من سلم واجعل دابا مسكن اتباعه لسنة لا مسكن ابتداء واجعل يا ربي آب مسكن في أرضنا لك وللمعيش واجعل دائرية عن الفجر والفيح والباطل في دون